général bi né ñun arab yi ñu nekkuñ dara dina bëgg ba dina ñun ñepp aduna bi yëpp ñun lañ raw mu né suñu li nga xamantene ku créé kay buñ am mu né islam mo tax dé mu né ñun suñu reey reey lo nak yalla dinañu wacce mëna ko ni lay duggé ba ko rasi kan ñu ngoy sétlu ki da bo la fo ñaan fekk téré bi num lañ ko waxe non la warona duggé fekk mu ngi tilim bi Omar duggé non ñom ñepp xamé Omar ko ñina ñu na ha ki la ñu jox ko ciabi bi Omar jël Omar mu nangu fofu adla la hudul be bay arab mu ne mom mo daxone yahud yeb jele len ci dekk arab ki la jamano mu ne jamono yonente bi bay madina daxone na len ci madina karan na jiran ñu dem najran saudi amna beurep ci saudi Omar la khalifa ya mu ne waye ci khalifa ya Omar ak golf jam arab do be mu ne golf ci bopom ci arab tubab do ci mu ne tubab du fa dess mu daxa tubab yeb mu jël kaaba way mu jël baytul maqdis yalla jël ko ni say kene la ba mu ne legi ni xex bu mujjé bi Hitler la ñu kélo moy Hitler xexam bi la alayhu nuru kél bi xexé yahudi aduna kél mu xex aduna bi boma kélo moy boma kélo bi xex bi second world war dina ben kélo moy aduna bi yépp xex buñ defoon tuba won na do mu ne tuba bi ñew wax ne dunia ram kaf dal manam mbotay aduna bi ñu ne jiv yi amuñu place mu ne comme ñun nit ku ñu ne afrika lañu ne mu ne tuba bi ñu ngi europe ñen doon be asia ñeneen yaangi ñu ngi asia waye jiv yi ñom amuñu beurep sa la jusol fa nga ya di legi ñun legi nañ dajalo ñu jox beurep juusi mako ba ñu xol ci sen plan yi ci aduna bi jusol fa nga ko jiv yi na len tarikor ñu ah ñinde ci tarik be bi fraawna le bay bi fraawna bi len da xeer ala banko men dir yalla def fum len won pour ñu dem wala baytul maqdis mu ne moy baytul maqdis o baytul maqdis mu ne baytul maqdis bo ko saay dunya ni be si la ñu ne legi suñuy tok ci aduna bi wala mama banko moy sen beureup bo xamantene fofu la sen mami nekkon ñu ne fofu lañuy dem tok arabiy bañ wala mu kebe mu ne lol mo nekkon xex bo bi baytul maqdis la kebe mu ne tay baytul maqdis xex bu mu nek ni mune histoire bi ni sabab bi lol mo nek ata ala bi musa mune fek yalla joxon na lolou musa manen kafirane misimana waye su julit ya bi ñewi ak yefer ya même mo misimo ki nga xamantene moy julit bi waraka bu motax kokku mo wara jël neeg bi ala yahudon masa ki la bi yahudi dal bi nongul yonente bi musa omar ya te ci lako omar nongu ci ñom mu don neegu julit yi sa bir hitler kelo hitler bi le bimu xexé ala yahudul ko gemu yalla yi yahudi ne fofu ñom sen keur la arab ko gente yalla arab yi ne fofu du sen place di wakelo mu ne ba legi xex bo mo am ni amad ne fa mu ne lolu yagut sax yasin arfar ñol waato yasin arfar ke lolu kela amon na ay xex yu am except tour africa jam la jene mu ne seku tour ci bopam africa la jene ak ko arab ndi arab kelo mu ne na ngeen ko genné ci xexu arab la ke mesina kelo da ngeen koy def xexu dina comme hitler kela ñam ñam xexon itla ci aduna bi misi mo be la ñu ko dal ma ko jé kélo unity yépp dajalo ñu dem jappalé len ci ci xéem yi waye ñu yobé ko ci yefu arabia ak yahudia ma kan ma ñu mune lool de warul la mo de xodol ci yahudi pour ñu dugg baytul maqdis lu dul rek suñu jaxara la mo dalé ko mune yahudi ci aduna bi fi ñom dal gaaccé ak rouss lool mo leen ñeel ci al yom al qiyamati manam bugal bu metti bo xamantene da fay metti mune téewal ak fukk ñeneent.